alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa rahimallahu ashaba rasulillah faqad laaqu kulla mararatin harra li yasila dinallahi ila kulli buqatin wa arwah wa hum sahidu badran wa qaybara ba'daha wa yawma hunaynin wa dima'u tusaddu mbokki julli di gannaaw sant yàlla ak julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama dañuy ñaan ngërmandel yàlla wàccee suñ sëriñ si ahmada tijaani mu la wàccee ba suñ sëriñ xalifa see ahmada tijaani ki ko doon na ci maqaamam gu feeñ gi ak gu nëbbu gi doon na ko ci sariha doon na ko ci xaq doon na mbota bi mawlana Cheikh Ibrahim kon ñu ngi sant yàlla bu baax di nuyu umma islaami bi yëpp di nuyu rawatina pays bi nga xam ne mooy pays yëpp mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu di jëtal ci nuyu bi xalifa bi Cheikh Mouhamadul Mahi di ko ñaanal yàlla fan ak wér di nuyu imam akbar imam Cheikh Alioune Cissé di nuyu porte-parole bi àndaat xorof mi Cheikh Mouhamadul Mahi Cheikh Alioune Cissé ñooñu daal buñ leen nuyoo mooy nuyu nañ waa xadara bi yëpp di sant yàlla bu baax nag di wax ne ñëw nañ ci Medina gi nga xam ne mooy Madinatu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu nga xam ne mu ngi ko tuddee Madina gi nga xam ne mooy Madina ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir mbëggeel gi nga xam ne bàyyi bëggee na ko yonent sallallahu alayhi wa sallam loolu moo ko waral nit boo ko bëggee say mbir dafa war a feeñ ci ay mbiram Abdou Barhama daay wax ci ay waxtaanam mu ne booy toxu bagage yi nga xam ne da nga ko bëgg ci kër gi da nga ko yóbbuwaale lu mel ni sàkket yaag boole yaag yeneen yi da nga ko yóbbuwaale kon nit boo ko fonkee da nga ko téel ay bagage am moo tax bàyyi ñes radiyallahu anhu am ak yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam xalaaqa bu rëy topp yonent bi ca leer ga topp ko ci leer gi ba bis yàlla tey jii waxtu woo liiree bayti bàyyi rek da ngay jàpp ne bayit bi tey la ko bàyyi woy ñun xamuñ woon kan mooy yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam nañu leen jàppoon ne yonent la boo xam ne bu génnee adduna rek mbiram jeex na bàyyi na déeret rasulun min al mawla wa aadama lam yakun wa yabqa rasulan daiman muhassama bàyyi na rasulun yonent la boo xam ne min al mawla mu ngi tukkee ci boromam fekk booba wa aadama lam yakun aadama sax amut ñu ne foofu rek la mu ne déedéet wa yabqa rasulan day des nekk di yonent daiman faw muhassama moo nekk ñu màggal kon loolu moo waral màggal gi ku nekk yaa ngi wax ñi naan araam bidaa waaye dëgg-dëgg bu ñu xamoon kan mooy yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam jox ko gëdd biñ ko war a jox dañoo xam ne gàmmo zahiran sax yàlla moo ko njëkk a def ndax màggal na yonent bi dëggal ñi pour ñu màggal ko yàlla digle na julli defut ko digle na xoor defut ko digle na génn xasaka defut ko aj màkka defut ko waaye salaatu ala nabi rek la wax ne inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman yàlla ne ay yéen ñi gëm yàlla julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax man ak samay malaayika julli leen ci yonent bi kon yéen ñi gëm yàlla sallu alayhi julli leen ci yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam kon kooku màggal na ko yàlla yemul ci loolu wax na yonent sallallahu alayhi wa sallam ne wa qulan naqulu alayka min anba'i rusuli maa nusabbitu bi fuadaka yow yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam danaa la nettalil histoire yonent yëla jiitu woon ngir sa xol bi amee ci sax kon yàlla buy nettalil yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam histoire yonent ko jiitu ku mel ne Adama siisu ba Ibrahima Nuhun Musa Iisa mi mujjee ñëw gannaawam ñoom ñëpp buñ koy nettalee yonentam seen histoire pour maanaam ngëmam man caa saxee xolam bi man caa saxee kon rawatina ñi nga xam ne nekkuñ dara ñuy nettalil xissa yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ana fan la juddoo ana fan la jaar kan mooy ndeyam kan mooy baayam kan mooy njàngatam te yonent sallallahu alayhi wa sallam dañu ko war a wax moom mooy kan ndax mooy suñu roy waaye buñ la waxut kan mooy yonent bi yow dëgg-dëgg doo xam fan nga teg sa tànk ndax xisa bu gàtt rek lay tënk ci dund yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam yonent bi buñ xoolee bi mu juddooyee jaar na ci coono ndax dafa am juddu baayam génn aduna yaayam néew doole lool ñi te arab yi seen baax moo doon ku amoon doom dañ ko yóbbu ci baadiye bi ci dëkk àll yi ñu nàmpal ko yaree ko foofa ndax arab bi nga xam ne ñoo ne ci àll bi ñoo gën a dégg arab ñu nekk ci tawun bi ba ci Sénégal olof bi nga xam ne moo nekk ci Saalum moo gën a pire olof bi ci tawun bi ndax dafay ay baati français anglais lu ne da ci dugg kon nàmpal ga amoon na jafe-jafe teg nañ ko ci mbaam kon dundam bi lu muy gàtt-gàtt yun sallallahu alayhi wa sallam lépp njàngat la war na mbaam ba jamono doxee war na fas bi jamono doxee war na gëlëm bi jamono doxee war na alburaax gannaaw gam war kàttanu yàlla gi kon loolu njàngat la ci ñun nit waroo yàkkamte loolu li may tekk rek mu ne waroo yàkkamte
kon soo juddooyee dégg nga boo amee mbaam sant ci yàlla te góorgóorlu xam ne fas a ngi ñëw su fas ñëwee sant ci yàlla xamal ne yàgg-yàgg gilam dana ñëw gannaaw ga jamono dox na ba mu alburaax rañaan ba alburaax demee ba lottu mu war kattan yàlla gi loolu moo ko yëg ba ci boromam ba mu fekk ci qaaba qawsayni aw adnaa fa awha ila abdihi ma hawa kooku yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam loolu daal lañ ci andiwaale woon ngir barkeel la ko ma sali an lay bi assis asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu macha allah jërëjëf macha allah بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم على الإدلاق والحمد لله قديم الباقي وفي الجمال والجلال حمد وفي الكمال المظهر وحمد في الفرق والجمع نقول الحمد ومنتهى الجنة نقول حمد ترى أن هذا الحمد غيب إلهنا وغلب الورى فانك وذات فيه تجلت فصلت عليهم بطن وظاهر فشاء الحمد ولبطن حمد ñu ngi leen nuyu umma bi yëpp di nuyu waa Médina Cheikh Ibrahim waa monde entier ndax Maolana Cheikh Ibrahim moom mooy international ku ñu wax ni international nga ku dul Maolana Cheikh Ibrahim dañ la ko tuddee rek waaye doonoo ko te loolu dina leer ci kanam ñu ngi nuyu suñu xalifa Cheikh Mohamed Mahi ak suñu porte parole di Cheikh Mohamed Mahi Cissé di nuyu tamit waa kër waa Médina Cheikh Ibrahim yëpp nag di nuyu suñu mag suñu sëriñ Baye Saliou Diop ci nekk waayam bii di nuyu suñu rak suñu xarit jaam yàlla bu baax bu sell muy Seydi Modou Diop sallallahu alayhi wa sallam mooy Seydi Modou Diop borom xam-xam la abid la zakir la ku dégg kàddu mi ni mu fasaa ak ni mu gaawee rek dañu xam ne borom xam-xam mooy def loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag boo jàngee da ngay xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggal ko par force la ndax yàlla moo ko ñàkk a màggal comme ni nga ko waxee ndax yonent bi yàlla xamal na ko yëpp bàyyi def ni ko yonent bi yow la yàlla njëkk a amal mujj laa yónni maanaam xaqara baxda rasuli wa huwa muqaddam jiddin bi jiddin xayral xalbi walu ba maanaam yàlla njëkk a bind gim la njëkk a bind mujj laa yónni lii moo gëlëmal xel yi ak xol yi kon boo jëlee sa xale ci biir kër gi mu njëkk a judd nga denc ko ci pantere ñeneen judd ba màgg doxe seen soxla dañuy foog ne ñoom ak kii waaye fekk kii moo leen doon yónni kon 124 000 prophètes yëpp min aadama ila isa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen doon liggéeyal kon moo tax bi yonent bi ni tëll rek mooy xaatimu nabiyyiina wa imaamul mursaliin beneen yonentu dootoo tegaawaat ci gannaaw mu doon dëgg du di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nag wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas comme yàlla daf ko yónni ci mboolem nit yi kon guddim dañ ko war a màggal kon nag wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin kon kaafatan linnaas ak rahmatan lil aalamiin kooku mooy yërmande kaw nit yi kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwul woon julli du am aj màkka du am woor du am naafila du am mboolem xawaay du islam ponk islam yi juróomi bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee la am kaaba gi ab lu njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay xërëm lañ ci dugaloon di ko jaam lu am lu mat ñetti téeméeri xërëm ak fukk ak ñett ñu ngi leen dugal ci biir kaaba bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee xërëm yooyu yëpp jeex kon bu yonent bi ñëwul woon kon ba tey màkka ñu ngi fay jaamu xërëm moo tax boo seetloo arab yi dañoo yéesoon ba li wàcc si ñoom ci ay yonent sax bëriwul waaye gis ni bi yonent bi ñëwee rek bi leen yàlla fayee yonent bi nëbbaaleel nañ mbooleem xeetu yonent yi kon da ngay xam ni pour yonent bi dooleem yonent yàlla Isa bi mu juddoo nga xam ne ñu ngi jiiñ suñu yaay Mariam yëfu njaaloog leneen te yaa Mariam ku sell la kooku musul mooy yàlla waaye nag ci kéemaanu yàlla mu def Isa juddu te amul baay te am yaay ba nafax naa fii min ruuhinaa kon yàlla bind na Isa te amul baay te mu am yaay yàlla na moo ko ëpp leeram foofu nag suñ mbokk catholique yi ak orthodoxe yi ak judaïsme yi ak protestant yi ak juif yi ak catholique yi te boobu dañoo daanu Isa du doomu yàlla waaye Abdullahi la te loolu li koy kanam li koy leeral boo demee ci suratu Mariam na ko fekk qaala inni abdullahi aataani al-kitaab wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis salaati wa zakati maa dumtu hayya dégg nga kon Isa leeralal nañu ni moom du doomu njaalo doomu set la waaye ci baax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga yonent bi muy ñëw yàlla def ni Muhammad rasulullahi wallazina ma'ahu ashiddaa'u alal kuffaar ruhamaa baynahum taraahum ruk'an sujjadan gis nga yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwaan siimaahum fii wujuuhihim gis nga min athari sujuud zaalika masalul fi tawraat wa masalul fi injiil kon Isa li muy baax surga yonent yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam
dégg nga kon gàmmo ñu ngi ndokkeel ñëpp te xam ni ñu ngi leen di laaya biir yéen waa Sénégal di laaya biir monde entier te xam ni gàmmoo ba àdduna bi tukki buñ ko ñeme woon dañ naan gàmmoo ni ashhadu an laa ilaaha illallaah wa sallam muhammadur rasulullah fooree noonu la gàmmo fooree waaye nag boo ko defati nit ci wax waaye nag ñu ngi leen di laaxa biir suñu mbokk wahabi yi ay julit ngeen ni ñun ay julit lañ nañ teg mbir yi ci taabul waxtaan te bañ a xiiroo bañ a ŋaayoo ndax pas-pas dafa foor gis nga nit ki boo ko bëggee jot rek laalal way juram wala nga laal pas-pasam te yéen ñu tooñ te dëgg-dëgg am nañ mbokk ci yéen am ngeen mbokk ci ñun kon il faut ñu toog waxtaan bu ngeen ñemee nag ci bépp débat ci xam-xam ci lii ñu ngi leen di woo ci plateau yi pas nekk ci ginnaaw internet di saaga ka wax plateau yi pare nañ pour dajeeg yéen fépp bu dee nag ñemee ngeen ñu ngi leen ci lancé di ak fépp fu wahabi ya nekk ndax ba gàmmu bidaa la wala du bidaa wala màggal bidaa la wala du bidaa ñu ngi leen ci woo te ba ilaa yawmi diin ñooy am ndam kon lii lañ amoon lu ñuy sàbbi kontaan nañ di ñaan yàlla fépp waaye jógee yàlla yóbbule ci jàmm delloo ci la ci jàmm yàlla maye wërsëg ak xam-xam ak alal yokku mëdd bi yokku xaal yi yokku leer yi ba mu gën a bëri barakati Mawlana Cheikh radiyallahu anhu waaxiru da'waana jërëjëf Mawlana Cheikh. waaw man maam ñaari question yoo xam ne dama koy laaj benn bi dama koy laaj Cheikh Mohamed Diop benn ma laaj ko Cheikh Mouhamadou Lamine lii xam ne hadis moo ko indi muy hadis ju wér nga xam ne yonent bi wax na ko kullu bid'atin dalaala wa kullu dalalatin fi naari loolu noonu nga xam ne suñ mbokk yi wahabi si la ñuy sukkandiku di wax ne gàmmoo bidaa la wala ñi wax ne topp nit bidaa la si loolu noonu si laa bëggoon mu indil ñu si ay leeral ndax maanaam loolu ban bidaa man la hadis bi di wax boo xamante ni képp ku ko topp la si réer nga jëm. alhamdulilah loolu moom dañ ci sawar trop dañoo jàng ne yéen sallallahu moo jàng ne kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fin naar waaye boo jàngee ilmul usul wala nga jàng fànn bii ñëw mantiq dañ lay leeral na la kullu nekkul istigraaxee maanaam kullu lawadul lépp ndax yonent yàlla Iisaa jàkkaarloo na ak yàlla ne ko yow yàlla xam nga li nekk sama bakkan bi waaye man xaw ma li nekk ci sa bakkan bi kon yàlla am na ma nafs te dégg nga kullu nafsin saa'iqatul mawti alquran nee na bakkan bu mos du da nga mos dee te yàlla du mos a dee kon kullu boobu labalu lépp yonent yàlla dégg nga noohun ba muy lebal gaaña dafa waxoon ne rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran yow yàlla bul bàyyi ci kaw suuf kenn te ba léegi kaw suuf gi ni ñaa ngi ci dox kon kullu boobu labalu lépp nekkul xamma waaye kullu boobu dafa am yokk ne xaasa la kon kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naari nekkul lépp la lawal te lii nekkutu bidaa lii dafa am ay xaaj bari na nag kuy jog rek naan bidaa am ñu ne bidaa xasana dafa am waaye yunus sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale ne ñeent fukki borom xam-xam fu ñu dajee def istinbaat gastu ci xam-xam ba génne benn masala wala benn mbir benn texte loolu sunna la yunus sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale da wax na ne aleykum bi sunnati wa sunnatul xulafaa ar-raasidiina haadiinal dégg nga mahdiyyiina aw kama qaala ba hadis bi jeex ne na ngeen jàpp sama sunna ak sunnaay sama yonent yi sama saxaaba yi nga xam ne ñoo ma toppoon ak taabiina yi dégg nga te ñooñu dëgg kenn ku nekk màggal nga yonent sallallahu alayhi wasallam yonent bi màggal na boppam da doon xoor sax altine ñu laaj ko mu ne saalikal yawma wulidtu fii bis boobu si laa judd kon loolu màggal la moo tax bidaa dëgg kullu labalu lépp ñàkk a xam rek mooy waral ñi jëm kullu nag labal ci lépp waaye kullu labalu lépp loolu lañ ci tontu ci gàttal macha allah Cheikh Mohamed Diop tontu bi leer na macha allah jërëjëf kon mu ngi noonu loolu leer na nee na kulli labaluñ lépp deuxième question bi nga xam ne si la ñuy tëjee émission bi maa ngi koy laaj Cheikh Mohamed Diop Cheikh Mouhamadou Lamine Diop mooy ban mooy ba tey dañu am xuutee ñin ak suñ mbokki mu wahabi si maanaam ak tëbb ndax nitu xaqiqa maanaam tëbb gi nga xam ne mu ngi koy am muy jógee ci pay yàlla bi ak ki nga xam ne nitu sariyaatu la tëbb gi muy xam muy jógee ci pay yàlla bi ndax ñooñu danañ ànd di bokk ay kàddu yu niroo wala chaque jour ñi mën a déggoo loolu laa am li nga xam ne moom laa koy laaj moom Cheikh Mouhamadou Lamine Diop. waaw xam nga Cheikh Baye mbirum charia ak xaqiqa loolu dafay am ala kulli alim ñoom nag ci charia la yem moo tax Baye ne wala yëpp xisru diin xasal muhibbuna bali lu bul lóbbi max del xattaay yow yàlla bul def xotti diine mu nekk sama cër daf ma may ma baatinu baatin mu nekk sama cër ma ci nandal samay taalibe
kon lubbu am na lubbi am na ñoom nag ci xislu bi la ñuy yem gis nga téere charia yi baax na lool waaye dëgg nag dafa am leneen lu yóbbu nit ci pay yàlla bi xam nga tey si tey buñ boo boole woon ñaari xale maanaam ki nga xam ne jàng na alxuraan ba mokkal ko mën koo bett bàyyi ko fukki at bu ñëwaatee ci daara ji dafay mel ni kooku mas ko jàng maanaam ñun ak ñun ndóol la li ñuy wax lañ déggut ñoom te ñun li ñuy wax dëgg la gis nga yonent bi am na xam-xam boo xam nga charia dafa am tariqa am xaqiqa am yonent bi am na xam-xam yoo xam ne doon na tëj ñoom Seydina Ali di leen ko wax est-ce que Seydina Ali nee na tomb baa rek mën na ci firilu sëf ay gëlëm lan mooy tomb baa pourtant lépp mu ngi dooree ci baa kon ñun dañuy wax xaqiqa mais ñoom nangu woon ñu xaqiqa am na te dugguñ ci géeju xaqiqa gi moo tax duñ mës a juboo kon ñoom nañu yem ci xisru nañu yem ci charia li ci téere yi ñun nag dañoo xam li ci téere pare xamaat xaqiqa am ñaari balance te nekk gis nga nit kuy wax te amoo bu dee charia rek nga am di nga dëkk ci gàtt bu dee xaqiqa rek nga am ci da nga dëkk ci gàtt da nga war a boolee xaqiqa ak charia kon ñaari ñun ak ñoom bokkuñu ñoom charia la ñuy waxee ñun xaqiqa la ñuy waxee ndax tey yéen ñoom tëbbu danay am ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax ba tey yonent bi ba xattaa yu min haza mu ngi tëbb nit ñi yaa ngi dégg leeru kaw nit yëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la déparé ma jox la misaal ki gën a baax mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki gën a bon mooy iblis léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ni faatu na ba ñu suul ko iblis yonent bee gën a baax iblis a gën a bon ki gën a baax ñu suul ko ki gën a bon ne fi du dund kon loolu mënul nekk kon loolu côté boobu foofu loolu la ci tontu maanaam xaqiqa ak charia bokkuñu dëgg la ñaari géej la yoo xam ne mënuñoo séparé wu da ngay am bii nga mën leen a boole ci benn kaas waaye ñoom benn bi rek la ñam mooy charia te nangul nañ leen ko nag waaye nañ ñu fekk ci suñ maydaan bii itam te nangu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na lépp dañ koy gis loolu la ñuy toll ci laaj bi. macha allah jërë ngeen jëf xam-xam bi leer na macha allah nekk loo xam ne dangeen ko mën a yóbbuloo si li nga xam ne mooy gàmmoo bi kon waaxiru dawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf.